asalaamaaleykum sama waa kër samay mbokk leen di ziar bu baax a baax di leen màggal ci bis bi tabarakallahu di leen ñaanal ramadan mubarak di leen jaajëfal lu bare di kontaan ci yéen ñoo ko waxoon tey mu mel ni épisode 4 bi la fa tabarakallahu di leen ziaraat lu bare rek comme niñ ko waxee woon insha allahu rabbi chaque jour rek ci koor gi nii lay demee waaw balaa ndogoo jot rek ñu jox leen loo leen ndogoo fa tabarakallahu ñu ñaar rek képp ko gis mu partager ko ñeneen ñëpp rek daal siy jot insha allahu rabbi daal di commencé rek comme que li ñuy wax naan lépp looy commencé ko ci yonent bi fa tabarakallahu Mustafa yaa jararoy yaa jaratantal Mustafa jararoy yaa jararoy ya jararoy Mustafa ya jararoy Mustafa jararoy Mustafa jararoy mo jararoy Sayyiduna Muhammad am sopp leen ko manifestez-vous waay Mustafa jararoy Mustafa jararoy Mustafa ya jararoy mo jararoy Mustafa jararoy mo jararoy mo jaratantal Mustafa jararoy mo jararoy ya jararoy jalal sabul khalifa jalal masama qalbi man kay jalla ya kamila anwari asrar jalal khalifa jalal waaw gars yi bu ko defee rek mu mel ni problème connexion moo doon xaw a waaw moom lañ amoon daal fa tabarakallah dinañ daal di tam continuer rek si Cheikh Ahmed Tidiane rek Cheikh Tidiane lay jëg may
loolu dëgg la maam Cheikh way maanaay la min maasaya ayo xalifa way Cheikh Serigne way maanaay la min maasaya yo Cheikh xalifa way Cheikh way maanaay la min maasaya yo Cheikh xalifa way Cheikh way maanaay la min maasaya yo Cheikhul Khalifa way Cheikh Serigne maanaay la min maasaya alhamdulillahi Cheikhul Rabbahu khayrul wujudi fi a'lahu mawlahu yo Khalifa way Cheikh Serigne way maanaay la min maasaya ila khalwa ashabu alan tastaqamu fa ya Allah man'ahu yo Cheikhul Khalifa way Cheikh Serigne way maanaay la من مزايا مات العوب آل تربية مربي نريب الحق وقتك وإيمانا إله حبيب المزايا يا وإيمانا إله من مزايا الذي قد كان محواه ويسقي المريدين وصول إلى نحو المراد الذي قد كان محواه ويسقي المريدين وصول إلى المراد الذي قد كان محواه مدينة سول إلى المولدين خلافة قد شاءت وراثته أتاه ختم من الرحمن مرجع وراثته حتى وقتم من الرحمن والجاه كل الله لا من صاحب الجود أقد من سخاياه لا قد من صاحب الجود أقد من سخاياه وهل وبلو في أيم الوامي ذل أصبح الناس خلقا فيه جدوى شيخوتي جنسي جنبوم أصبح الناس خلقا فيه جدوى فيه جدوى
الحاج مالك سي فيه جدوى يا فيه جدوى يا رام سيد الحاج مالك سي فيه جدوى سيد الحاج مالك سي فيه جدوى يا رام سيد الحاج مالك سي فيه جدوى يا رام سيد الحاج مالك سي يا رام سيد الحاج مالك سي سيد الحاج مالك سي يا رام سيد الحاج مالك سي يا رام سيد الحاج مالك سي يا رام سيد الحاج مالك يا رام سيد الحاج مالك سي يا رام سيد الحاج مالك سي كرسي جلنا نملا خليفة بابا كرسي جلنا شيخ الخليفة بابا كرسي جلنا نملا خليفة بابا كرسي جلنا نملا شيخ الخليفة بابا كرسي خليفة بابا كرسي جلنا نملا يوم خليفة بابا كرسي جلنا نملا يوم خليفة وتغنى وبايا والبايا وتغنى وبايا وتغنى وبايا والبايا محمد منصور حاج منصور والأوفر مي منصور مي منصور حاج منصور مولى الأوفر حاج منصور وتغنى وبايا والبايا مولى الأوفر بايا Mansour,
turandoo la baax Malick deesu ko jam Aziz Dabakh deesu ko jam Aziz Dabakh deesu ko jam Aziz Dabakh deesu ko jam sama turandoo la baax Malick fii jaduwaaw ku dem defaru fii jaduwaaw deesu fi am fii jaduwaaw sëñ Abdul Aziz la ñuy wóolu fii jaduwaaw Ahmad Tidiane Chérif fii jaduwaaw xam-xam beeg yaru bi Abdul Aziz فتبارك الله وعلمونا بالحق قال بنا أبو الحبيب الذي لتندق رفة سيد الحاجبان رضي الله تعالى عنه وعلموا sama gaay bu ko defee rek dañuy daal di dugg si Mansour Bal Xawmi rek dañ koy tëjee fa tabarakallah ñu tëjee bi rek incha allah daal di bàyyi ba beneen bu soobee yàlla Mansour taran jalalaati shawran khalbukum salima ya mujibal khawmi sudin wal bayadin ya salima ya mujibal khawmi sudin wal bayadin jalalatin sabran khalbukum salima ya mujibal khawmi sudin wal bayadin zurnaka ya sanamiya wajata dunya ma'al masakin ya sabran khalbukum salima ya mujibal khawmi sudin wal bayadin taibi wa nase mulime sangbe man ba'al khairi ya busra salati jalalati wal badil khawmi malikina habija خلبكم سلما يا مجبل خلب سود والبيادين نغاني نجي غرق شمودو يا مجبل خلب سود
walla bayaade yeyo yaram ngor ga ca mawdo muñ ko yaa moji bala xaw mi soorin walla bayaade li lay digal ci Mansour waxtu séeréer la daa jaamu yàlla jëm fajar Muhammadul Mansour oh ndigal la jub ta settaleer lii lay digle day borom i leer zor waxtu séeréer la daan jaamu yàlla jëm fajar Muhammadul Mansour Alhaji Mansour Sy Malick sa dem ji metti nay xalaat ba xel yëpp a ngi malaat di nga yoroon ku koy jalaat ba tax ñu tàggoog suñuy naqar Muhammadul Mansour ñu baax ñëpp ñu yuux ngir weer wu mat wa dafa suux jantum nga niil ba niin mariix ku jooy gis lu ko jar miskin yi nee nanu xalaas fu ñuy jëlee ci ay palaas ku ñuy seeta deuxième classe te may ñu cangi yóbbal jabar rango nga diine ji yarango ngor ko ca mawdo amuñi bala xaw mi soodin wal bayaadine waaw bu ko defee daal saway ñu daal di koy yemale fii rek insha allahu rabbi ba suba jàmm ñu ngi kontaan ci yéen ñëpp gis nañ ko wanteer yi gis nañ lépp daal fa tabarakallahu bu ko defee rek ngeen partagé ko ba ñi ko seetaanul woon itam mën ko seetaan ñu waajal épisode 5 bi rek insha allahu rabbi suba ñu daal di dugg si beneen niveau insha allahu rabbi ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp wasalaamualeykum wa rahmatullah